sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi. asalaamaaleykum mbokk yi tey la talaata fukki fan ak ñett ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñetti fan ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn fukki fan ak ñett rafetul dafa bokk ci lim yu fàtt yi. ñaanu bis bi yow sunu boroom yàlla na nga nu nangul yow yaay déggaakoon bi tey xamaakoon bi. rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. aaya bis bi sunu boroom wax na ci alxuraan ne na ngeen xeex ak ñoom yéefar yi ba keroog fitna dootul am diina yàlla taxaw fi. bu ñu bàyyee xeex ak yéen bu leen noonoog ñoom lu dul tooñkat ya. suratul baqara aaya téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett. wa qaatiluuhum xatta laa takuuna fitnatun wa yakuuna addiinu lillah fa in intahaw falaa cudwaana illaa cala alzaalimiin. sadaqallaahu al-aziim. xadiisu bis bi jëleef na ci Sahl ibnu Saadin yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nit ñi duñu dañ di nekk ci aw yiw lii fi yëg ñi ngi gaaw a dog. xadis bi Buxaari nettali na ko. an Sahl ibn Saad radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yazaalu nnaasu bi xayrin maa ajala nnaasu lfitr rawaahu lbuxaari. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi 6h08 juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili. tisbaar 13h46 benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. takkusaan 16h46 ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. timis 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom ñaar. gee 20h28 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili. soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili. jant bi dana fenk 7h23 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett. di so 19h13 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak ñett. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd 6h00 juróom benn waxtu yu toftalul dara. waxtu dog wi 19h17 juróom-ñaari waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar. naafila bis bi ci guddi fukkeel ak ñett gi ñaari rakka la muy doon benn sëlmal. rakka bu ci nekk nga jàng ci fatiha benn yoon suratul ixlaas muy qul huwallahu ahad juróomi yoon. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. sakartu rabbi wa rabbi yufi. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. bi xayrihi laysa yufi.